erreur bi ñu bari dañ koy def mooy bu ñu sëlmalee bu ñu jullee ba pare ba ne asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah da ngay gis ñu bari dañuy def erreur bi. kon moytu ko bu doon da nga koy def bàyyi ko ndax lan mooy yonent bu muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosu ko def jàngalewu ko saxaaba radiallahu anhum mosuñu ko def jànguñu ko ci moom. erreur bi nag ñu bari dañ koy def da nga koy gis ay nit bu ñuy sëlmal ba pare loolu la ñuy def te waruñu ko def. nit lu mu war a def mooy boo sëlmalee ba pare da nga naan astaghfirullah ñetti yoon astaghfirullah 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 après nga ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya zal jalal wal ikram. après nga daal di def subhanallah 33 fois subhanallah 33 fois alhamdulillah alhamdulillah 33 fois allahu akbar ba mu mot 33 muy 99 pour mu mot 100 nga ne la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. yàlla da lay jéggal say bàkkaar donte ni toll na puritu géej nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee donte ni toll na l'écume de la mer mooy puritu géej. allahu akbar kon soo bëggee am xéewal yooyu defal comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam mooy kon loolu ngay def. après nga expliqué woon nañ ko bu dee julli suba ak timis nga jàng ayatul kursi yu benn yoon qul huwa allahu ahad ñetti yoon qul a'udhu rabbil falaq ñetti yoon qul a'udhu rabbin nas ñetti yoon. bu dee julli suba ak timis noonu ngay def. bu dee tisbaar takkusaan ak gée nga jàng ayatul kursi benn yoon qul huwa allahu ahad benn yoon qul a'udhu rabbil falaq benn yoon qul a'udhu rabbin nas benn yoon. waaye erreur bu ñu bari def dañuy sëlmal ne asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum lan la ñuy def mooy lii xoolal erreur bu mag sax sëlmal ba pare gis nga taay na ba sëlmal après la lay def day nekk di bind naan nii gis nga di bind lii baaxul wala boog teg loxoom foofu ñenn ñi naan nii ñenn ñi ñëw def nii laal seen tànk fii ñenn ñi def ne nii gis nga ñenn ñi ne nii gis nga am lu ñuy def lu ñuy wax ñenn ñi ne nii ñenn ñi joxoñ fii joxoñ fee ñenn ñi di def ay mbir bind ñenn ñi def ay mbir ne nii ñenn ñi bu ñuy sëlmal ba pare aussi nuyu ki nekk à droite nuyu ki nekk à gauche lii yëpp saxul ci diine yonent bi jàngalew ko muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon moytu ko ndax mën a dajeek yonent bi ci biir aljanna bi maanaa bu dee topp nga sunnaam yàlla nañu yàlla dégloo diine.